Wolof Fall TV. nga abonné soo noppee nga bës fii ngir suñ dugalaatee beneen vidéo bu bees nga mën cee jot. dañoo waxoon ne kii góorub jullit la goo xam ne lislaam daf koo tere daf koo aaye mu jaxasoog soxnaam mu ànd ak soxnaam ci guddi weeru koor ñu ne woon waa ji dara dalu ko foofu la ñu yemoon waa ji waxuñu amul ngànt de ndax loolu ngànt la dañ ne waa ji dara dalu ko soxna si nag dara dalu ko amul benn ngànt loolu lañ waxoon. waaw loolu mooy kii li'tikaaf ñu bari tontu nañ ko li'tikaaf ki kay def du jaxasoo ak soxnaam du ànd ak soxnaam même ci guddi weeru koor yàlla nee na wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajid. li'tikaaf nag mooy féete ca jàkka ja di jaamu yàlla rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ñu amoon fii ci Sénégal mag mu ko fonkoon lool daan ko def ba suñ ko tuddee rek sama xel day dem ci moom muy Serigne Mourtada Mbacke radiyallahu anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Abonnez-vous sur Wolof Fall TV. Abonnez-vous sur Wolof Fall TV. وتجمعت في حوضه الأهواء غدق من الباري Abonnez-vous sur Wolof Fall TV.